jërëngeen jëf mbokki internet ñu ta motax nañu dañu tewlu sunu scène bi di jërëñu tv jërëñu sénégal la scène bi ngeen tamu di fi tatane ay xibaar dalé nak jamu ci tënkum xibaar yi lé way rek balé lolu su fekkenté seen rek abono go leen ngeen daldi abonné way tabit daldi activer cloche de notification bi ngir rek lepp lu duggal ngeen daldi bokku ci nga xamanté ci rek yena koy daldi ñëk jot bismillah wa alaykum assalam guys j'espère que vous allez bien coalition jomay président ñom ñoo dajalo jakarlo taskatu xibaar yi rafet lu 100 jours yi ba nopi taftal ci fatali opposition bi ñom ñoy ñan opposition boba amadou ba ne rosette ci apr lay wajal mba mom la wara def ndax ñi faré ci amadou ba te dekk ci es ñom ñoy dankafu abdou mbow tanan ko yemal ci kuddu ñu rof la ci gaye abdou latif koulibaly dal ne waccina apr waccina benno man amadou barek lay top biñ ko laaje affaire corruption bi ci amadou ba ci période élection yi neena macky sall moko ne lolu du deug ñu tifi ñeere ñu sénégal mbilo mbalo gi am ci bop nguur gi moy xeccho papa yaay dom lañu gis ñu net tegg ci njobaxtalu rew mi te jomay ak sonko dañu newon mbir yi kay bu yexé fof dañuy def appel à candidature sénégalais yépp mëna am même chance waye ba tay ken sétlu ko opposition bi dal né partage du gâteau mo am nes ko mëna waxé ba yegg fa wali diouf bodian 700 nit ño xamné lay neggandikulo sen ap contrat ministre du travail joxar bi wa cba wo ne len ñi ngeen bëgg arrêté ci téggu len ko ci yoon dagana contrat arrêté boba état bi kon joxna juroom benn milliards ñi nga xamne ñoy an suñu mbalit be tax mbaliti gennuñ ci suñu gox loolu légui mu légré dafa am ñu ñu doon fay lonas dal len fay contrat ngir ñuy saga ousmane sonko loolu la xibar bi genné mati 3 pom dal ne kéwolo ci la bokkon bour news ci la bok rts ci la bok te ñom sen contrat jéxu kon waruñ ko tepp tepp daggé ko nonu dan ko top bo fa mbaxana doone ben wo uisé mu constaté ko balagay dan tafatine waye ampleur biñ koy wowe fansi modou loyi nakari na len ndax fess mana tek lola mo jaxal ñep ah lu ñeel may kendal ak jam li lan len indi lon ci tankum xibar yi le bu ko defé rek ñu dal di len jox dig dajé rek ci vidéo biñu jëm noy len di abonné té émi vidéo yi té di ko partager ngir rek lepp ndugal ngeen dal di bok ci nga xamné té sen nek yi nakoy dal di ñëk jotto dinañ fex rek di len indi lepp lo xamné nañ ko indi rek tam jëm ci walum information rek kon way len di abonné jangeen jëf ci and bekk jëriñu tv jëriñu sénégal gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou sénégal ngir rek lepp lu dougal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkka jot ak jarignou tv jarignou sénégal.